salaamaaleykum mbokk Ngor maa ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam ñu ñëw rek def benn vidéo ba ndaw rek concernant li nga xamante ne jëm na si insécurité bi nga xamante ne am na si dëkk bi mooy Ngor léegi dafa commencé am agression mu ngi bëgg a yàgg nag te masul am Ngor donc fi ñu toll nii li ñu war rek mooy kilifa yi nañu seet nañu organiser woo ba loolu mu jóge fi. Bu fekkee ne sax dañuy former ñenn wala ñu jël ay personnes yoo xamante ne nekk nañu Ngor fii à ce que koñ yi nga xamante ne dañ fay agressé ñu koy surveiller parce que la masul am Ngor ba commencé am Ngor rek loolu day ñaaw si derab Ngor mu ngi noonu ba tax na sama xel day dem si ki nga xamante ne mooy xeeru Ngor moom nekkoon na nit kaa xamante ne lii balaa faral la am daanaka rek la te Ngor gi xam nañ ko. Yàlla daf tey gi mu nekk ci loxoy yoon maanaam caabi féeti ko gannaaw ñuy ñaan nag ñu may ko liberté provisoire ndax ba dul dara nit moom man ba defee erreur ba yàlla def ñu caabi féeti ko gannaaw bu fekkee ne dafa amal njëriñ ab dëkkam surtout lu jëm ci agression kooku mérité na tey gi ñu may ko liberté provisoire ndax loolu rek donte ne def na erreur. waaw ñuy ñaan rek ñu jéggal ko loolu su ko defee ñu mën ko may liberté provisoire bu génn ak jàmm agression bi nga xamante ne am na Ngor fii moom à travers moom ak ñeneen ñi koy jàppale mu jeex une bonne fois pour toutes loolu laa waxoon ne naa ko def comme vidéo rek di leen jaajëfal